ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër bi ñu leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. di wax ne ku dem kër ñaankat fekk fam ñaankat rek alhamdulilahi rabil alamin loolu mooy li war a am. d'accord ñu tuddee ko li nga xam te ne moom mooy drapeau ñu gis ni xat na mais lu mu xat-xat gis nañ ñi nga xam te ne tey ngeen déplacé ñëw fi. waaw loolu mooy li war ndax moom dañ ko tuddee drapeau Mor mi ko tuddee drapeau parcelle la dëkk moom parcelle la dëkk teraanga moo ko indi fii muy mu am kër tabax ko ñu bisi fii kon dañ koy ñaanal yàlla digganteem ak Mor rek saa borom yàlla def ci sutura def ci tawféex drapeau yi continuer doon ay drapeau. d'accord beneen bi mooy ku xam na si la xam ko làmb ndax xam nañ yow pour ñu am la day xaw a métti macha allah ndax jot amul mais instant bi làmb ji nañ ko gisee ñi ci fin saison mbëri bëri nañ am na ay combat yi taxaw mais nan nga gisee làmb ji instant bi. waaw làmb ji nag moom dama koy bàyyi ak ñoom Mor ñi ak Mor Cissé ak Sa Touba. man suñ borom dogal na li ma ci war na def naa ko ci ñoom ñooy wàcc léegi ci biir terrain bi man moom wax dëgg yàlla li ma doon def ci làmb def naa ko dootuma wàcc ci biir géew làmb incha allahu rabbi ñoom ñoo ma féete xale li ma war a def ñoom mën nañ ko maa ngi ci yeneen ñoom it bu ñu waree jeexal dañuy jeexal bàyyi ñeneen ñu continuer parce que àdduna lépp continuité la te foofu la jamono toll. léegi ñoom ñooy doxal man maa ngi ci leneen wax dëgg yàlla. saison bi tëj na donte da nga bàyyi ñi nga xamante ne tey ñoom say rak ñu doxal. mais ma si la chaque samedi wala chaque dimanche day seetaan si lamb. non lamb moom wax dëgg yàlla. paw la moo nga xamante ni pawum noobul la te nit ñi koy seetaan ñu demee ci xel lamb kenn duñ daan kenn ñu gas ko suul duñ daan kenn ñu rey ko. kon kuñ ci sa boole ak sa moromam naw la jëlal nga bëre temps bi xaarul kenn at yi day dem. te promoteur yi millions yi ñuy fay jant buñ ànd ak seen conscience tranquille den ci dellu ginnaaw si dañ ci dellu ginnaaw ndax am na loo nga xamante ni benn ngoon nga am 130 millions ñu lay fay ngay am looy sikki saaka ku lépp lamb booleel jëlal ministre amu ko député amu ko kan moo ko am commerçant amu ko kon mbër yi ay noble lañ nañ bàyyi mbër yi nañu jëlante ci seen biir amul palmarès amul war na maa bëre kii ak ku la xaalis boole bëreel xaalis mooy boole léegi du palmarès mooy boole kenn ak kenn da ngaa mos a gis ñu daan kenn suul ko ci stade da ngaa mos a gis ñu daan kenn ray ko mbër yi ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi ku ci làmb boole sa morom jëlal nga enquête sa dem yóbbu sa kër bàyyi benn buntu kër mbër yi bari na ñoo xam seen bàyyi dund na ba dee mosu ñu am sax 20 millions yu mat kon ku ci xëy ñu fëgg la jox la 100 millions
encaisseel dem ànd ak say mbokk lu yàlla jox nga jël. d'accord voilà. wàllum CNG nan nga ko gisee ci làmb nga bokk mais yaa ngi toog di seetaan lépp macha allah te tu es trop actualisé ñu gis wàllum CNG bi coow li bari na CNG day jeexal am ay teg yoo xamante ni ñu ngi naan dañoo war a jël li nga xamante ne moom mooy CNG donte nag nekkul loo xamante ni par vote la dañuy teg ki nga xamante ni ñi nga xamante ne ñoom ñooy tànn mais fan yii gisee coowu CNG bi dañ fee war a jugee li ñuy dagg dañuy nax bëri loolu nan nga ko gisee. non dañoo war a toog waxtaan rek. dañoo war a toog waxtaan parce que CNG ministre des sports moo ko fi teg. ministre des sports premier ministre moo ko dirigé. kon dañoo war a toog waxtaan xool li ci baaxul ñu génne ko li fi yàq ñu dindi ko te da nga doon xool fii da nga doon benn mbër da ngay gis mbër buy ñëw indi ay téeméeri butéel man gëmuma ko wax dëgg yàlla maa si man damay ñaan parce que alxuraan karim gëmuma ko xam nga tax gëmuma ko mooy mbër lañ koy defal muy daan ñëwul stade nit du ko gis man damay ñaanal mbër damay jóg 3 heures wala 4 heures 5 yaa 5 jours bu combat bi desee man nekk ci leen ma war a nekk di la woo di la wax tegtal yi ñuy def mais du ay butéel yii dañuy yàq seen xaalis rek wax dëgg yàlla man gëmuma ko wax dëgg yàlla saafara dafa am ay tegtal dafa am yu leer mais sans ni ñu koy defe nii ak folklore yi ñu koy defe nii day yàq seen xaalis te chaque jour mbër soote ko ñu daan ko chaque jour mbër soote ko ñu daan ko ñooñu seen gàllaaj ci gis-gis moo ci gën a néew mais ñoo jëpp gàllaaj si moo ñoo jëpp gàllaaj kon le cas de Modou Lo da ngay dëggal ni moom moo ci gàllaaj kan ji le cas de Modou Lo kon da ngay dëggal ni Modou Lo mosuma ko jox bitel mu sangu man personnellement te da nga koy ñaanal barke mu Seydina barki dem rek déggante nañ te li ma ko wax dara du ko dindi kon li naan lambu tegtal la li ci ëpp nag sëriñ bi ëpp risque xam li muy def wóolu ko mooy engagé mbër ànd ak moom andi ko biir stade loolu sëriñ ba mënoo fit mënoo ko si maa andi diw aw fit la de da nga koy andi nga taxaw assumé ànd ak moom lamb ay code la ak gis guddi ku mënta gis guddi mënoo lamb xattal ci la bokk yooyu yëpp ay tegtal la bëgg démb dafa am benn coow li fi am ñu ne mbër moom dañ koo xattal kan bi mooy Ada Fass mi génn def na 3 combats moo ci des ñu ne Ada Fass dañ koo xattal li muy wax tayu ko est-ce que mbër dañ ko xattal nuñ koy xat loolu objectif bu boppam la man li mu wax bu ko xoolee ba mu engagé ko man ànd naa ci ak moom ñu nekkee xale ni mais Ada Fass mu ngi tukki xanaa dégguloon ci biir wax ji mu leen pourquoi muudu ji kon am na lu mu bëgg ay nee na ay kilifaam am na ñu ci bëggul bëre waa li mu wax noonu nañ ko nangul Ada Fass ba mu dalee sangu ba léegi ñoom moor ñi di ko sang est-ce que galaaj dina ko jàpp bañ koy xabtal day am loo nga xamante ni opinion nit ki la beneen bi mooy xam naa dama lay bàyyi rek li may jeexale ak yow mooy ñu combat Balla Gaye Tapha Tine gis nañ yéen ñi ñaanal Modou Lo yëpp da ngeen ñëw ñaanal Balla Gaye constat la nag constat mais bu dul ñaanal tamit gis nañ leen ngeen taxaw ci li nga xamante ni moom mooy ci côté cumbukaay yi Balla Gaye ñu laaj leen ñu ne dañ ko doon ñaanal mais loolu nan nga ko gisee sëñ si la man personnellement dama lay dagg ci loolu ngay wax ku yàlla bind ci kaw suuf ku dul Modou Lo ba ma dalay ànd ak moom ba léegi ñaanal ma ko billahi wallahi wa tallahi ñaanaluma Balla Gaye ñaanaluma Tapha Tine sama ngor mayuma ko man maa taxaw devant public ni ku dul Modou Lo du ma la ñaanal ci làmb man sama ngor moo ma gën a lépp su ma ci bëggoon ay millions leer na jëmm ji toog dama koy encaissé mais ma toog ak sama ngor moo ma ko gënal man san alxuraan tere na ma ba noppi li may am mbër mënu joxuma ko suñ borom moo ma koy jox man alxuraan laa yor ak ismulaay la xam may sant yàlla di julli ci yonent bi mbër yi man maa leen mag sama ngor moo ma gënal mbër barke Seydina Mohamed Modou Lo bi ma dalee ànd ak moom depuis combat Modou Lo Eumeu Sène stade Léopold Sédar Senghor booba yéen waxkat yi bëriwul ba ci suñu jonn yàlla tay
nit du ñëw ni ma jox na ma 100 francs proposé nañ ma ci 5 millions proposé nañ ma ci 1 million 500 proposé nañ ma ci 3 millions. combat billahi wal kitaab bii ma ne leen ku dul Modou Lo am na audio yoo nga xamante ni am na joo xam ne ma ko tegal spécial du dégg man xaalis jëndu ma sama ngor moom mu gën a lépp leeral bi nga defee daf ci am solo pour muy leer Modou Lo laay ñaanal dama waxan contre Boy Niang benn combat moo ma dese woon ak moom déedéet ma yow ak Modou Lo man ak Modou Lo ànd naa ko moom contre Boy Niang dafa am lu ma waxoon dama am ay nit am ay staff bu ma toogee ak ñoom ba wax ak ñoom ba noppi fi ma jëm xam naa ko géew làmb comme lii moom fu mën a yóbbu mais kenn dootuma gis ma wàcc ànd ak mbër. mais da nga ñaanal de. déggoo li ma la wax nii benn combat ma dese woon ak Modou Lo muy Boy Niang ànd nañ ko indi nañ ko suñu borom may nañu ci ndam. le reste li ma war a def ak moom kooku man la sama diggante ak moom. dinaa ko gis ñu bokk toog waxtaan ci. mais moog Siteu bi mën nañoo xaar ba Siteu. non géew làmb damay toog li may wax day tas. àdduna dañu may seetaan. te dafa am ñoo xam dafa am fuñ ma teg. làmb boo ànd ak dogal yàlla kenn dootuma gis ma wàcc biiru géew ànd ak mbër. loolu jeex na. sëñ Mor nee na contre Siteu moom nga yem. waaw Siteu ñu ngi koy nuyu au passage suñu rakk la li may wax. xaalis lañ ko fay moom Modou dañuy bëri. xam nga tax ñuy bëri. 100 millions du ay caaxaan. te mënuma wax ci Siteu tay lu rafet suba ma wax ci moom lu ñaaw. dafa def geste bu rafet. def ko ci benn xaritam bu mu doon àndal. muy Fodé. mu jóge fi. nit ku ci nekk xam ne fii ku dee ñu fàtte la. objectif bi mu amoon mu atteindre ko. kon loolu ak sant yàlla mënu koo passé ak akuk dëggu. dama koo naw ci loolu mu def noonu. moom Modou ñooy bëre. la ma waxan nag laay waxaat. gisaguma combat bi bu ma ko gisee luñ ma ci laaj ma wax ko li ma ci xam. ba tey gisagoo ko. non gisaguma ko man du ma fenn. bilaay gisaguma ko. nee na 24 novembre. waaw man gisaguma ko wax dëgg yàlla man gisaguma ko néew ma du am xañ na ñii gis nañ ma mais man gisaguma ko. mais gisagoo combat boobu. non gisaguma ko wax dëgg yàlla. waxoon na ko ci Ama Baldé ak kii ak Modou Lo te la nga waxoon ba tey macha allah. waaw moo tax mais gisaguma ko nag ba léegi maa ngi ne gisaguma ko. gisagoo combat. non gisaguma ko gisagoo ñu leetoo ñoom ñaar. non damaa gisagul làmb ji rek. man ngaa xëy suba jël ma gis ko. man damaa tëdd nii gis ko. man na may listixaar gis ko. xam-xam yombul man damaa feewul xam-xam te du ma ci fen ku yàlla bind. macha allah ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax kon li may wax rek am la yombul moo tax bu ñu la gisee dañuy am contentement nag wax dëgg yàlla pour waxtaan ak yow nga nekk nit koo xam te nit ku baax macha allah loolu tax rek ñu xaw laa. waa di sant yàlla julli ci yonent bi di sant Mor mi ndax heure bi démb rek mi ngi sama kër ñu bokk toogandoo di waxtaan dañuy déggante téléphone dañuy waxtaan ci lu bare yéen